نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان محمدا عبده ورسوله مقبلين إخوة الإسلام والإيمان الأنصار الأفاضل سوي المسايا والمعالي النبلاء الشرفاء الكرماء الحاضرين والحاضرات في هذه المناسبة مناسبة الذكرى والبشرى مناسبة الذكرى والبشرى والحوادث لسيد المرحوم المغفور له والمرضي عنه الشيخ محمد الغالي بي رضي الله عنه وارضاه ونفعنا الله ببركاته mbokk jullit ñu ngi wax nuyu bi ñu yàlla boole ñun ñëpp muy kalimatu asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. nuyu mboolem ñu fi teew waaye di ca xaasal njabootu seex bi di si jiital seex Mahamadul Basir al Khalifa bu seex Mahamadul Ghali Mbay di ci tag Alaaji Mahamadul Lamin Mbay al Masuur bi Papa Mbay yi teg al imam Alaaji Seexu ci teg borom dëkk di nuyu mu ko dem ko xam ne fi teew ni góor la ni jigéen la ni mag la ni ndaw la ñu jox ñu benn mawdu boo xam ne ñu ne ci lañu war a wax muy waxtaan ci xayaatu Cheikh Mahamadul Ghali Mbay fi tarbiya wa taalim ci yar ak jàngale mu yomb lool waaye jëfe lool yomb na lool ndax axbaaru Cheikh Mahamadul Ghali Mbay wala ahadis fii tawaatur la maanaam ruwaatam ñi ko xam ci dund ko wala nga dégg ko jamaatun laa yatawaatuuna ala al-kasib ñëpp ko xam kooku ñoom mën na ci waxtaan nañ ko fii ba tey waaye ñun li ci wax rek mooy li nga xam ne ñun dund nañ ko moom fekkee ko nga xam ne jëliñ ko fan ñoo ko fi dund. Cheikh Mahamadul Ghali Mbay booy waxtaanee dundam danañ ko séddale si ñetti xaaj dundam ci jàng ak jàngale dana séddale ko si ñetti xaaj bu njëkk ba da nga wax mustawa ilmi nu mu xam-xamam ak njàngaleem da nga wax ni mu xam-xamam da nga wax ni mu njàngaleem ak ni mu jëflanteeg dongo yi ak dëkkandooram ci dëkk bi ak dëkkandooram ci gox yi. Cheikh Mahamadul Mbay Ghali Mbay kaana mawsuu'an min al-mawsuu'aat maanaam xam-xamam mawsuu' la mawsuu' buñ ko waxee mooy ni mag ñi meloon ci alxuraan nga xam ne xam-xam nga xam ne fànn yëpp ngay maîtrise da ngay man luxa man naxu man balaaxa man arut man usul fànn yëpp nga maîtrise jamono bii la taxasus xew nga jiw faqih la wala adib la wala nana parce que Cheikh Mahamadul Ghali Mbay moom mawsuu' fànn yëpp la maîtrise moo tax daaram bi dafa ne bokk mboolem maraaxil la ko fi nekk dafa jëndi tahajji tahfiz jàng loxo jàng naxu jàng balaaxa jàng arut mu tafsir loxo mën nga fee dalee base ni mara boo fi génnee fóode ngay nekk doo soxla benn ndox loolu ko yàlla defal xam-xam ba bari lool mu mokkal lu bari su ma nee moom dama naa lim jàng yi yëpp la mokkal waaye su ma mënta wax daa lu ëpp mokkal ko ànd ak loolu nag tawar lool ci jàngale seex bi bala nga xam ne moom téere yi du ñu jaamu moom mooy jaamu te moom du jaamu téere yi téere yi ñooy jaamu xam nga sama kaar boobu ñoom ñooy jaamu téere yi loolu gisul xamoo ko waaye moom téere yi ñoo nekkoon ay jaam dañ koo topp mu wattu ko mokkal ko ràññee ko darsu yi su ko daan joxe téere bu mu mën a nekk boo waxee fi nga dalee moom balaa ubbi téere fekkee ne ngay wéy di compte moo xam alfiya la moo xam lamitul afal la moo xam soxoraaw nag moom mën gi ko mënul jéggi na tey boo ci jël darsu sax bu koy wéy affaire bi la jox darsu yow mën nga dem ba jënd la dépassé ngir mott bi mu koy wéy waaw wallaahi su ko defee
mu mën téye lool sawar jàngale lool programme am te man Cheikh Mamadou Khadim Mbaye bokk na ci li muy yéen mooy nisaanul yow mii wa tawxiitul alxaam maanaam ni mu organisé woon ci programme bisam ak waxtu yi ni mu ko fixé woon fenn mu ne la ci war a def dara du ci sensé mel ni dañoo jël temps teg ko ci loxoom ne ko yaay def dindi temps doo hommage lu dul li nga bëgg a def nga def parce que boo xoolee li mu sensé woon bisam ñun kenn suñu mënu ko def ci bis kenn suñu mënu loolu misaal mu jege njaboot gi ñu ngi ne liñ jàmbaare li mu yoroon moom lañ séddu te moom kenn boo ko yéen Cheikh Mamadou Khadim Mbaye ba ñëw ci nisaanul yiw ci jàngale dana julli ci fajar ca mbooloo mi la koy julli fii lay jaar muy si daara ci son bant bu dëgg wax bu dëgg dem julli ñëw bu mu seen ba mu seen muy ñëw nag ko war a jàng ko la koy wax ak say téere bu ñëw rek wax bu ñëw ñu wékkal ko njaayaan bi njoowaan bi njoowaan la yor ñoom yokk mu jox mu tëdd jaay daal su bu ñëwee ci laxate yi la koy dalee xam nga fi ne ñun ñëpp ku ci am daal su mag rek partagé nga so néew bu la nga am ñoo ko jox waaye moom ci laxate yi la ko dalee surtout noora ne léegi ne dàq bi jax loolu mu dalee ci laxate yi dana ko jàngale ba jàngale risale misbah salik arrêté fu fiq bi jël naxu bi ajuruma ba jël naxu bi ajuruma ba laameetul afaan mu arrêté foofu jël ci wàllu luxa bi ibnu Durayd sayda téere yëpp ibnu Durayd daaliya ba ma xamaat laa mu arrêté foofu loolu bu jullee fajar ñëw baram ca pare dana fekk 10 heures mooy fi ñu toog fi la naaju di ñu fekk si ñuy moytu ba sa si ñëwaat gi mu toog bu dee bu 10 heures mu arrêté wala 9 10 heures mooy su fa jógee ko bu njëkkee recevoir ay ganam ndax kilifa heure pour nga am ay gan su ma paree nag dana jukki boo xam ne ñaari fukki ci day nekk toog ci toog tiim ko di ko jàng mu wér mais ni ko waree tëri ci waqafam sëñ daara boo xoolee mën na la saral xam na ko lu kenn du ci laa yaqulu fii isnaani wala yakunu suuf sanaani waaye nag moom dafa gënoon a jublu ci alquran la gënoon a jublu ba tax na ñaari fukki ci day nekk soo ko defee rek bu ñu añee mu oote dar su mag dalee ko ci mu xadime ko kii alfiyatul Maalik balaaxa usul ba yëpp soo mu jàngale ko ci façon boo xam ne njàngale mu gaaw lay nekk te leer nga xam ne bu la yàlla defee la xar sax boo ko jël ko doo topp ci moom ci sawataane lool am nasaata lool fi taalim am ci sawataan am ci bëgg-bëgg mboolem aw xaate waxtu yëpp da koy paas si jàngale moo tax daan nañuy léebal léegi dañuy wax ne léegi buñ ko yërëmaan ci daal suite ndax ak ku ne rek moom pour dund ak moom xam nga ni wéru toll mu ngay sëqat mu ngay jàngale mu ngay tisooli mu ngay jàngale mu ngay ñu def mu ngay jàngale ñu ne ko waaw loolu sëñ bi mu ne la tilli waxoon laay wax ba biir ba la métti ñu ne ko lay métti sa biir bi alaaj Omar Ndiaye sa soxla la borom xam-xam yu bëree bëri daf leen mu nekk bu koy tudd da ngay yëg fan gën a seet ci xam-xam foofu dama li may ak sëñ Moussa Ndiaye sëñ Moussa Ndiaye di ko tudd lu bëri daana jox ñaari misaal bu daan jàngale la wax àgg ci fi waxtaan seexale di jàngale ne weñ bi jógee ko ci sobe dal sa kaw maanaam jéggale nañ mu tekk na sëñ Moussa Ndiaye ne leen ndem bi weñu buubu tasole sa tooy weñu buub mooy weñu mag tasole sa tooy waaye soo ko weñu buubal sa tooy du ko jégal léegi dama koy defar a France beneen ma doole ci beneen bis waxtaan seexale wax ne nit suy dem wala mën naa tuur ndox ci gémmiñam surtout moom fenn fu mu def ndox bu defee ndox bu tuuree ndox ba noppi yàbbi ndox moom defee na ci gémmiñ mu ne sëñ Moussa Ndiaye ne nem yàggul ci gémmiñ nga te borom gémmiñ nga xesaw waaye bu yàggee ci gémmiñ nga yuree sotti bu dee gémmiñ nga xesaw riiw ba de sa loolu la dégg nga foofu nga ñëw ci balaaka bi heure bu yaa ngi dégg muy tudd sëñ Malick ñoom da nga sëñ Malick ñoom borom gis mu ci lépp la ma lépp la xam noonu la ko nawee lépp la xam lépp la ma mu ñu nekk ne sëñ Malick Diop daana xëy dem def maçon yi wàcc lantaas daana xëy dem def teer wàcc def ñëw yi wàcc lantaas naw ko lool ci xam-xam buy jàngale balaaxa munoo fexe ba def darsu balaaxa yi jeex te dugg tuuti te sëñ Malick Diop gannaaw loolu boobu sax ñun xamuñu ko waaye gannaaw loolu ku déglu ay son da nga nangu ne sëñ daal la wax yëpp ci moom xam na la nga ñëw si pour ne alaaj seet sàll bu ci kët noonu la ko la tudde ci balaaxa yi bu àggaan ci bàddi wolof si li ñuy wax tasri léegi nga xam ne tey mooy bayit bi am ñaari daane ba sa aju bu njëkk bi am daane ba bokk ca bàyyi am beneen daane mu ne moo nga dégg mu ne seen seet sàll nag xam nga ma xamal boo ba am bàddee moom lu bari ma xamatul aare da bëri na ci ay misaal nga dégg mu ne ñu
seen seet sàlla daan na wax ne maqaamaatul aarifiin man na misaal ne mënut naalu say misaal de mënut naalu say parce que voilà loolu ci maanaam lay jox naw bi nga xam ne mooy si taraakibu alfaas moom dafay aajo nag naalu say arab bu wér koo xam du yàq léegi dañ koy defee référence boo ñëwee ci luxa bi sëñ Dame Sarr mii ma wax Dakar noonu la ko doon jàngalee soara bu tàggee dégg nga ne abayta lax na abayta antafan maa yu daal dikk ñu ko daan nuyoo buur yi waaye lu ne dana ko firi tànkoli njaaraama bu ne nag da nga dégg ma ne sëñ Dame Sarr moo ko doon firi tànkoli moo ko doon firi moo ko doon firi ba mu jeex moom jay naa ñu ne la waaw yooyu yëpp dañuy gis kon moom ko fonkoon borom xam-xam yi nangul ñi mu jàngee fongal si ñëri saako moom wax moom nga xam ne moom lépp ci xam-xam moo ko jàng nga ñëw ci sëñ Mamadou Khady Mbaye ci naka la doon jëflante ay taalibe nekkoon nit ku leer nga xam ne taalibe bi kenn musul dégg sëñ daara la seetal dara ci wax loo xam ne dafay jëm ci lu la teree dem toog moom kenn lu la teree jàng benn mbàjje la amoon football moom attunu ci dara moom football moom bu leen bëgg a yàqal benn ci football moom sama sëriñ si dama leen demee wax daal waaye Ibrahima Diaw naa ak Moussa Sall ñooy daal jaar waaw ñoom Moussa Sall Ibrahima Diaw waaye nag sama sëriñ si am na ñu bëgg football de waaye waaw bu ko defee nag football boobu amee sëñ daara ñi war na ko gisee muy génn te demul si jàkka yi wala tukki waaye bu lambee daara yi kenn jot nañu yor boppam ci terrain loolu la wax léeg-léeg mu dem sax ba sax ñoom ñëpp si ñi woon ñeneen ñëw football ku ko def da ngay génn daara yéen ñëpp si ñi woon ñeneen ñëw sama sëriñ gërëm na ma te nee na sa daara lu sëñ bi sax lii la kon mbañ bu ñu tawoon mooy football nekk nit koo xam ne mënoo xamee doom bi mu jur ak taalibe loolu sama bopp laa siy joxe misaal li may door a wax ci fii keroog bi sama baat bi nga leetal jox ma ñëw wàcc fi bisu dimanche nuyu jikko lépp leeral bi jox sama papa jox bay xaggee ma joxaale ko dama ko nuyu daf na may yow ci daara ci amoon borom man mu ne si borom nga bokk daal di wax li sëñ Ibrahima jox léegi ndax man sëñ Eli Sakho mi ma jàngal sa baay la yow ko moo ko jàngal tey la fa am mosu ko am ci benn daara kon daara ji bu doon am borom ci borom nga bokk ne ma ñaareelu ndénkaane boo xam ne sa baay dama ko dénk ñaar dafa yóbbante ndénkaane sëñ bi bi géej bi bii ñu ngi xam nga moom ko baaxaloon koo xam ne këri sëriñ yëpp ñu baax ñi dafa ñun dafa ñëw mu ne sa baay na ko mu ne sama baay na ko boo wax Mamadou Khady Mbaye na ko nag góorgóorlu ci daal suba suñ gox bii kat maa ngi moo fi nekkoon te man nagee naa sëñ Mamadou Khady Mbaye kaddu ko marqué koo xam ne jëg na de heure bu ne ma koy nekk bi te su fekkoon da koo wax te dund ko mais da ko te dund ko man danaa misaal ci loolu lu mu tiim lu baax argument ak bu nekk këram laa añee ci boola bi laa añee boo cere gën ñëw dem sëñ Sakho de taw cere gën gi maa ngi koy bokk ataay bi bu koy di la ataay kaas la du gàtt yow ataay woon day fees del waaye bu seesee du ko jeexal dana jox kenn ci daal bi mu naan bu defee ba ñëw mu jox kenn bu suba mu jox kenn du lekk mukk moom kenn duñ ko beral togg duñ ko beral ñoom li nit ñi lekk ci lay lekk du lekk ci lay nekk ci lakk ci lay nekk kenn du mu sëñ Mamadou Khady Mbaye kenn du mu te fu ko dëgg fekk nag da ngay xool mu toog fa di jooy dëgg su xasee ba jël micro wala ba sëgg gëmu bëti patas lu mu la wax balay sigi lu mu bëgg a wax te wala yàqu fii la wax laay ku ko ci gërëm ak ku ko ci xas laay xam nga li tax mooy kenn siiwut ci ren kenn siiwut ci ren parce que moom li mu xamoon mooy bay dundee sëñ Papa Mbaye mi ngi wax na ko ba tey fii si jotaay bi na bi ñuy nekk xale bi demee ci àll ba bañ bu xëyee yóbbu nekk ñu ko da lay xamal ne fii la toll mooy ngi ci nges ak wala mbéyte fu nges te loolu moom loolu yàgg la ñun ñëw fi at yii fekk ko ci loolu dëgg na ñun bi ñuy ñëw daanu xëy def noonu waaye daana toll ba 10 heures jot nag mu sol benn kati bu dëgër takk daal di sànni li ñu li xaare ba 11 heures wala 10 heures nangam mu ñëw ñu ne sëñ bi ñëw na bu ñëwee nag fekkee waari fii da koy bëgg fële xuppi ko nag su ko defee kaasa mokkal sànni dafay tàng di jàmbat rek xam nga moom dafa bëggoon yoon moo ko sañu laa wal yoon ñoom si kër gi lañ def nekk si ñaari jàkkee su ko defee waaru bu ko bënnee mën na caa nekk ñu bëgg sa waaw seetal boobu daara yi moom ko fee nga xam ne tey moom li mu war a bay sax amul coono ñu wuññeeku ñu def waar nga ñëw di liggéey kon
kon li mu bëgg moom ba mu jàngee fan soo fii maanaam kii bi xaw kuréel risque yi liggéey leen dox leen ci terrain bi ba am lu ngeen dundee ko ba yàlla wax ne wa maa ja'alnaahu jazaa'a laa yakuuluuna ta'aama wa maa kaanu xaalidiin def nga leen ngeen jëmm yoo xam ne du ngeen lekk kon liggéey war naa am wa maa kaanu xaalidiin ko war ngeen a jaamu yàlla la jël tànkam bii teg ko ci jaamu yàlla bii moo teg ci liggéey du dundee jëfam almaru yonent ne almaru yamuutu bi harakati jabiinihi nit ku baax dafay dee ci ñàkku jëfam ñàkk di dundee baax lool ci njaboot na ñun li ñàkk soxla ñun ñu wóoroon la fi magasin bi fi mu nekk jàpp nga le dem na ne ay xaala xool xaala fa dem la fa daan def ñun daara ji sóor ji lañ def ko léegi nag daara nag léeg-léeg dañ yëngatu ndax xam nga xalaatu moxtaar gi dañuy def Ibrahima Dia bu daara yëngatoo nag man boobu wóorul na ma Ibrahima Dia mu ko ne Cheikh Omar Dramé boo ko ñett Cheikh Omar dafa nekk Cheikh Omar Dramé muy bii di àddu ngeen di dégg ak Cheikh Omar Niass rakkaadu ñett bi ak Cheikh Omar Gueye bi dëkkoon fee ca boori Thiali Mata waaye bu ko doon amee mu waxoon ma Cheikh Omar Dramé mu ñëw a dégg naan nangam naan yow nag doomi ko baax nga moom ba foofu lay xool doo demal baax su day kilifa nangam waaye li ma dégg moom dama topp bu fa amee ci xaalis mu ngi nii dégg daal bu kenn sàcc ma am na problème daara ñu koy sàcc ñu bëgg laa denc xam daara ji war nañ koo dénk guddi ca lay nekk amal na dafa rëy waaye kanaan Ibrahima da koy kenn mënta mucc ñoo ko sax foo mën a jaar ñu la posé dara fa carax rek Cheikh Mamadou Khali Baye loolu ñu noonu lool bëri xam-xam nu ko jàngale na ko liggéey yaram li ci ëpp mooy zulum yaram mooy zulum mooy comportement bi ñu ko gis bu mel moom sax ndax say daal doo ko dégg mukk mu wax kàddu gi ñaaw du saaga mu wax subhanallah du wax naka suñu moom waaye comportement ci la lay wax ndax programme bi mu wax léegi koo xam ne bu koy julli ñëw lal darsu Mamadou Khali Baye ci ok bismillah ci yaram ak jàngaleem da ngay gis ni ci comportement ci la doon yare ci comportement ndax sëñ bi dugg xam nga ñëpp d'accord ne sëñ daal kàddu gi gën a kawe ci ki mooy yaree gën a métti mooy yaayaatu yaayaatu loolu bu ko koy pare de loolu def lu mu lay réeral dafa ko mënoo xam ki ko nangul ak ki ko bañal ki ko sopp ak doonam mënoo ca xamee dara moom daal karita mooy ci nangoo jàng yoonam nekkul nga daw si yoonam nekkul nga nangu ko ci tool yi nangoo liggéey nangu la jàng rek boo waxee ñi santaan ñeex bu fi ñëwee nga am ay sëriñ la danaa leen sama liggéey mooy jàng rek ndax kuñ war a laaj te war a xam fa war a jàng te su ko neexoon mun a taalibe ngeen dugg leen ci raw taalibe bi fii bu ñu demee ba la ngeen di seen yoon fii moom daara la daara amul mbokk amul kat liggéey rek waaye du wóolu rek ku wóolu rek la doxal ak ñu ko wàññi mu nekk ni ku baax ku rëy jubóog ay bokkam yëpp